abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activer cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba. A'uudu billahi minash shaytaanir rajiim. Bismillah, alhamdulillah, wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi balu ñépp xaq di baal ñépp, di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci waxtaane loo xam ne war na soxal jaam ñu bëree bëri, te mooy luy musal nit ki ci mbugalu bàmmeel. te bàmmeel nag lu raglu la, lu tiis la ba nga xam ne suñu ne mbir mii kat wala mbir yii kat day muccal nit ki ci ñu koy mbugal ci bàmmeel, mbir yooyu yuy jara déglu la, yuy jara teewlu la, yuy jara góorgóorloo la, yuy jara sonne la ci xam ko. waaw ay mbir la nag yoo xam ne am na ci yoo xam ne jëfa koy maye, am na ci mbir yu ñuy jëf, waaye am na ci yeneen mbir yoo xam ne duñu ko jëf, waaye dogalu bi yàlla rek, dogalu bi yàlla ak jagleem moo koy maye. yooyu yëpp dinañ ko leeral, waaye daal bala maa dugg ci waxtaan wi damay fàttali ne bàmmeel daal lu tiis la, lu raglu la, lu daw yaram la. mbokk yi léeg-léeg ñuy dégg ci baay faal yu baax yi ñuy zikkar naan bàmmeel ñuul lool, lëndëm ñaaw, di ci waaraate yu ama am solo. léeg-léeg itam nga dégg ci yenn jàngalekat ñu naan doomu aadama dañ koy yar ca kër ga, suñu koy yarul ca kër ga mbedd mi yar ko, su ko mbedd mi yarut bàmmeel yar ko. te ñetti yar yi ma tudd, yar bu ci mujj rekk gën a metti, bu ci njëkk itam gën a sedd. kon yarub kër ga moo gën a sedd yaru mbedd ma, yaru mbedd ma itam moo gën a sedd yaru bàmmeel ba. mbokk yi kon ñu ñëw ci waxtaane yenn ci yiy musal jullit bi ci mbugalu bàmmeel. waaye bala ma ciy dugg ma leeralaat, ma préciser waat encore une fois ne yii may bëgg a tudd mu doon ay mbir yuy musal jullit bi ci mbugalu bàmmeel, du yépp la ñuy jëfe, déedéet, waaye am na ci yoo xam ne yu ñuy jëf la, am na ci yoo xam ne nag yàllaa koy jagleel nit ki rek, te bu ma ci toll incha allah dina leer. mbokk yi kon ñu dem. mbokk yi bi ci njëkk, maanaam yi musal nit ki ci mbugalu bàmmeel, bi ci njëkk mooy di ñaan yàlla mu musal la ci mbugalu bàmmeel. kon ni ngay ñaane gudd fan, wér, jàmm, xéewal, sutura, alal, noonu nga war di ñaane yàlla mu musal la ci mbugalu bàmmeel. waaw léeg-léeg ngay dégg ñaankat bu ne allahumma inni a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamaat wa min fitnatil qabr wa min fitnatil masiixi dajjal wa min adabin naari wa suu'il masir. yow yàlla ñu ngi lay ñaan nga musal ñu ci fitna joo xam ne dañuy gaar ki suñu dund, wala fitna joo xam ne dañuy dal bu ñu faatoo, waaye itam nga musal ñu ci fitnay bàmmeel. waaw ci fitnay bàmmeel. kon lu mat di muslu la nag, ndax muslu ci dana tax yàlla musal ki ciy muslu. maanaam yow mi ciy muslu ñaan googu ngay ñaan yàlla mu musal la ci
dana tax yàlla musal la ci, dana tax yàlla rëccal la ci, am déet? waaw kay. waaye itam di wéetal yàlla muy gëm ko, di ko jaamu te moytu di ko bokkaale kenn wala lenn. kon daw bokkaale mbokk yi bokk na ci tax jullit bi mucc ci mbëgalu bàmmeel. yàlla moo ko wax ci alquraanam jane yuthabbitu allahu alladina aamanu bilqawli thaabiti fi lxayaati dunya wa fi laaxirati wa yudillu allahu alzalimin. yàlla subhaanahu wa taala nee na ñi ma gëm taraxuñ ngëm ga ak dara ci bokkaale, gëm ma te boolewuñ ma ak lenn, di góorgóorlu ci di ma jaamu, di jëfe ndigal yi seen kemtulaay kàttan waaye di bàyyi tere yi seen kemtulaay kàttan. nee na ñi amoon ngëm googu daal, ngëm gu wér taraxul dara, yàlla dina leen jox argument bu solide, yàlla dina leen jox lay wu jub woo xam ne kenn du ko mën a teggi ci àdduna, kenn du ko mën a teggi ci àllaaxira. tontu wu jub woowu, lay wu jub woowu, argument bu solide boobu moom la ñuy ngànnaayoo ci bàmmeel ba malaaka yey laaj suñ leen fa fekkee lu ñu leen laaj ñu tontu ko tontu bu juba juba jub. tontu bu jub nag nekkin wu jag rek. bàmmeel ku fa tontu wu jub rek sa nekkin foofa dana jag. bàmmeel ku fay yàlla may chance malaaka yi lay laaj nga tontu leen tontu lu jub, la cay tege mooy yàlla dina la xéewale, dina la baaxe nga nekk fa nekkin wu jag. tontu lu jub, nekkin wu jag. waaw nekkin wu jag nag mooy nekkin wu neex, wu dal te teey, wu confortable. waaw kon defe naa ne tomb bu njëkk bi ci maye wala yi musal nit ki ci mbugalu bàmmeel lu ñuy jëf la, ndax tawxiid muy wéetal yàlla, gëm ko te bañ koo bokkaale kenn, loolu jaam bi mooy liggéey ba am loolu. mbokk yi ma ñëw ci ñaareelu tomb bi ci musal nit ki ci mbugalu bàmmeel, mooy di góor-góorlu ci jëf yu baax yi, ci jëf yi yiw yi. lépp luñ ne jëf ji yàlla gërëm na ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm na ko, yàlla day kontaan ci ñi koy def, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di kontaan ca ña koy def. ngay góor-góorlu ci def loolu te xam ne mboolem ñiy def jëf yi yàlla di kontaane, jëf yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di kontaane, dañu bokk ci ñiy mucc ci mbugalu bàmmeel. moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yu'ta rajulu fi qabri fa ida utiya min qibali ra'sihi dafa'athu tilawatu alquran wa ida utiya min qibali yadayhi dafa'athu sadaqa wa ida utiya min qibali rijlayhi dafa'ahu mashyuhu ila almasajid. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jaam bi su faatoo ak ruuxam tàqalikoo yaramam ba ñu doggali ko, sangu ko, jullee ko, di ko yóbbu ca armeel ya ba mu dugg ca biir armeel ya ba dem ba jub bàmmeel ba ñu yëkkati jaat ji, yëkkati néew bi di ko dugal ci bàmmeel bi. léeg-léeg suñ koy dugalee ci bopp bi, nee na tuyaabay jàng alquraan yamu doon jàng di ko puus mel ne daal alquraan day wane ne yëg na wéetaay ci kii nara wuy ji boroomam, kii nara ñëw dëkk ci bàmmeel te ba muy dund dafa taqoo woon ak alquraan, fasante woon ak moom kóllëre, farlu ci di ko jàng. ay waay activité boobu nara dakk tey
alquran day mel ne kuy manifester benn frustration muy la néew bi suñ koy dugale ci boppam ginnaaw alquran ña ngi ko doon jànge ca gémmiñ ca làmmiñ te làmmiñ ak gémmiñ ña nga ca bopp ba kon suñ koy dugale ca bopp ba day mel ne tuyaabay jàng alquran mooy soppaliku jëmm di ko puus naan ay waay aka neexoon ñu delloowaat ko àdduna mu dundaat ñu yokkaat aw fanam mu may gën a jàng kii day kontaan naa ci moom muy benn waaye suñu koy dugale ca loxo ya maanaam buñ jiitalee loxo ya sarax yam doon saraxe di ko puus ne ay waay aka neexoon ñu delloowaat ko ci àdduna yokkaat ay fanam mu gën a dund ndax loxoom yi day yàgg na ci làmb ci poosam di dimbale ñi mu tane dimbale néew doole yi sarax bi mooy wax loolu ne léeg-léeg day wala mu naan man day tey nar naa wéet tey day nar naa jaaxle ndax ana kan moo may teralati man sarax ndax kii day kenn mënu ko woon ki saraxe kon tey su naree tàqalikook àdduna bëgg a ñëw fii kon day saraxe dina tumuraanki dina wéet ndeysaan néew bi suñ ko naree dugale ca tànk ya buñ naree jiital tànk yi tabaarakallahu dox yam daan dox ay jéego di dem ci jàkka yi di ko puus kon jéego yam daan jéego di dem ci jàkka yi ñooy soppali ko jëmm di ko puus ne ay waay kii day ku fonkoon jàkka yi la ku fonkoon di amale waxtu yu julli juróom ya ca mbooloo ya daan daje ca jàkka ya la kon day bu naree tàqale kook àdduna ñëw dëkk si ci bàmmeel jàkka yi nar nañoo wéet waaw xam nga léeg-léeg ngeen dégg ci ñuy taalif ñuy way kilifa yi naan ma jooyle alquran ñii ne sëriñ Basiir ñii ne sëriñ Mbàkke Madina ñii ne ma jooyle weeru koor ndeysaan ma jooyle alquran sëriñ Basiiru moo ku la deeti jàng yaa ko waaru ma jooyle weeru koor sëriñ Basiiru moo ku la deeti gunge ak di teeru léeg-léeg ñu wayal ko sëriñ Basiir léeg-léeg ñu wayal ko sëriñ Mbàkke Madina wala beneen sëriñ tabaarakallahu kon day mel ni ki tàmmoon jàng alquran wala mu tàmmoon saraxe wala mu tàmmoon di dox ay jéego jëm ci jàkka yeeg jumaa yi saa yi nga koy dugal ci bàmmeel rek day mel ne alquran a nga koy jooyal sarax di ko jooyal waaye jéego yam doon dox ca jàkka ya muy jàkka yeeg jumaa yi di ko jooyal ndax buñ ko naree dugale ci bopp bi rek buñ naree jiital bopp bi ci bàmmeel bi rek alquran di jooy ne ay waay kii aka neexoon ñu dekkalaat ko delloo ko àdduna mu gën may jàng bu ñu naree jiital loxo yi sarax yi naan aka neexoon ñu delloowaat ko ci àdduna muy gën di jël alalam di saraxe di dimbale néew doole ji bu ñu naree jiital tànk yi jéego yam daan dox ci jàkka yi naan aka neexoon ñu dekkalaat ko mu demaat ci àdduna ngir mu gën a mën a yokk ay jéegoom ci jàkka yi mbokk yi kon fii tudd nañ fi ay mbir yu bari yuy musal nit ci mbugalu bàmmeel kon ku bëgg a mucc ci mbugalu bàmmeel del faral di jàng alquran kon jàng alquran bokk na ci musal nit ci mbugalu bàmmeel waaye ku bëgg a mucc ci mbugalu bàmmeel del saraxe kon saraxe dina musal nit ci mbugalu bàmmeel waaye ku bëgg a mucc ci mbugalu bàmmeel del faral di dem ci jàkka ya di fa amale julli juróom yi soo amul benn ngànt ndax kat dem ca jàkka ya di jullee ca mbooloo ya di fa amal julli juróom yi nga xam ne ñooy julli farata yi bokk na ci musal jullit bi ci mbugalu bàmmeel mbokk yi ma ñëw ci ñetteelu tomb bi ci musal nit ci mbugalu bàmmeel muy di fonka jàng suuratul mulk guddi gune daal soo amul benn ngànt bala ngaa tëdd cib lal na nga jàng suuratul mulk boo ko fàtte woon ba tëdd sax nga dem ba tëdd ba ci digg bi wala ngay nelaw ba ci digg bi wala ngay bëgg a nelaw sa xel dem ci jógal nga jàpp ba sell dem julli dem jàng saaru mulk waaw demal nga laab bu dee jàpp la laaj bu dee sangu farata nga laab ñëw jàng saaru mulk loolu nag waxuma ko waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne suuratun tashfa'u li qaa'iliha
wa hiya 30 ayatan ala wa hiya tabaraka alladi biyadihi almulk rawahu abu daawud. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na gis naa ci alqur'an saar woo xam ne képp ku koy faral di jàng guddi gu jot bu yowmal qiyaame mooy nekk sa avocat di la layal di la plaideel di la setal ci kanamu yàlla di la tinul di la ràmm ci kanamu yàlla ba yàlla dugal la aljanna. ñu ne ko saar woowu wan saar la mu ne saar woowu daal xam naa ne boo doon wàññi aaya yi fanweeri aaya la 30 verset la. ñu ne ko waaw tuddal tur wi rek ñu mën a xam. mu ne waaw kon ci gàttal mooy saar woowu ubbee saar woowu commencé tabaarakalladi biyadihil mulk. kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral na ne kon saaru mulk day ràmm ki koy jàng. ràmm gi nag dana ko ràmm ci bàmmeel ràmm ko ëllëg yowmal qiyaam. kon gën naa leeral ne saaru mulk képp ku koy jàng guddi gu nekk nag laa wax dalay musal ci mbugalu bàmmeel. kon loola benn mbira ngoog baneen mbira ngoog ci mbir yi musale ci mbugalu bàmmeel. mbokk yi ma ñëw ci sama ñeenteelu tomb ci musal ci mbugalu bàmmeel. bokk na ci mbokk yi képp ko amee tawati biir maanaam feebaru biir ba faatoo ca. feebaru biir yi mooy feebaru organe yi, feebaru res, canceru res wala canceru xol wala benn organe ci organe yi wala biir buy metti nit ki amee ko ba faatu ci. loola xam nga lii moom jëf mayewu ko waaye dogalu bi yàlla. ndax feebaru res kenn du ko xëccal boppam, feebaru xol kenn du ko xëccal boppam tadi ko tey nag laa wax. waaye kon dogalu bi yàlla la, nattu lay doon. kon képp ko amee feebaru res wala feebaru xol xeetu cancer yooyu wala mu am tawatu biir ba faatoo ca yàlla da koy musal ci mbugalu bàmmeel. jële nañ ci abi hurayra radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man maata mabtuunan maata shahida wa wuqiya fitnatul qabr. kooku leer la. yonent bi salaam nee na képp koo xam ne dafa amee feebaru biir buy metti wala sax beneen organe ci organe yi ci biir bi moo xam butit yi la wala mbàq gi la wala xol bi la wala res wi la wala xëtër bi la pancréas bi la wala poumon yi la mu am ci tawat ba faatu ca yàlla dina ko musal ci mbugalu bàmmeel waaye yàlla dina ko boole ci martyr yi. kon ku amee feebaru organe wala feebaru biir ba faatoo ci biir buy metti, xol buy metti, res buy metti wala butit lu mel ni estomac waaw wala yu mel ni ki mbàq yi wala pancréas bi wala benn organe ci organe yi daal mu faatoo ci yàlla dina ko may darajay shahid martyr lay doon waaye yàlla dina ko musal ci mbugalu bàmmeel. kon loolu benn mbir la bu jar a bàyyi xel la wala beneen mbirati la ci mbir yi musale ci mbugalu bàmmeel. mbokk yi ma ñëw ci juróomeelu tomb bi muy ki nga xam ne dafa takku xam naa soldat wala militaire bi takku di assurer sécurité frontière yi diggante réew ak réew. ku koy garder di fa assurer sécurité ba faatu ca yàlla dina ko musal ci mbugalu bàmmeel. yonent bi salaam nee na ribaatu yawmin wa laylatin xayrun min siyaami shahrin wa qiyaami wa in maata jara alayhi amaluhu alladi kaana yacmaluhu wa ujriya alayhi rizquhu wa amina alfitaan wa ya'man fitnata alqabr rawahu muslim. yonent bi salaam nee na nga takk sa ndigg rek laxasaayu benn bëccëg wala genn guddi dong nga garde frontière bi dox sa diggante réew ak maneen réew ak réew yi mu digool
nga def ci rek passé ci benn bëccëg dong di assurer sécurité bi di sàmm kaaraange bi sa diggante frontière réew ak réew yi ñu digool wala nga fanaan ci rek di ko garder tuyaaba ja ca nekk de nee na moo gën a rëy fuuf moo ëpp fuuf gën a sakkan fuuf tuyaaba ji nekk ci nga jël weer wu mat sëkk bëccëg yi nga di ko woor guddi yi nga di ko naafila waaw weer wu mat sëkk weer wi yépp bëccëg gi nga di ko woor guddi yi ngay fanaanee naafila tuyaaba ji ci nekk rëy na de ñu ne waaw rëy na de yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne li muy rëy nag nga laxasaayu genn guddi dong di ko garder frontière wala nga laxasaayu genn bëccëg dong di ko garder frontière tuyaaba ji ca nekk moo ëpp moo gën a bari moo gën a sakkan tuyaaba ji nekk ci nga passé weer wu mat sëkk 1 mois ferme yoo xam ne bëccëg yi da ngay woor guddi yi ngay fanaanee naafila te nee na li ci gën a neex mooy soo bokkee ci soldat yi nga xam ne ñooy garder di sàmm kaaraange frontières yi di assurer sécurité ci diggante sa frontière réew ak réew yi mu digool pays frontalier nee na soo ci faatoo de mbooleem la nga doon def day mel ne day continuer yow immortel nga mbooleem la nga daan def nag mooy garder ba nga daan garder frontières yi julli yi woor yi la nga doon def yépp day continuer maanaam faatu nga de jëf ja am na rupture physique waaye dafay am continuité spirituelle continuité mystique am déet waaw day mel ne daal yaa ngi faatu waaye ba léegi daal yàlla mi ngi lay fay goo xam ne day mel ne yaa ngi dund ba léegi di garder frontières yi di julli di woor te lu am solo la waaw te yàlla dina la musal ci fitna yi bàmmeel fitna yi dekki ba ak dox ba fitna yi jéggi siraat fitna yi taxawaay bu yàgg ba fitna yi safara ak mbugalu bàmmeel kon ku bëgg a mucc ci mbugalu bàmmeel na bokk ci soldat yi garder frontières yi kon yéen militaires yi ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen encourager di leen wax ne li ngeen di def jihaad bu mag la te yàlla dee leen ci fay tuyaaba ndax ñi ci lal yi bu ñu talee nelaw ak ña ca bureau ya ak ñay jàngale ak ña ca tool ya service bu nit ki mën a nekk rek di ko doxal xelam di dal ndeke ña ca frontière ya ci ñooñu la ko yàlla jaarale ñu jara bàyyi xel lañ nag mbokk yi ñuy wéy ci ñi nga xam ne yàlla da leen di musal ci mbugalu bàmmeel mbokk yi bokk na ci martyr bi doon xare ci yoonu lislaam mu doon ku gëm yàlla di jàkkaarloog ñi nga xam ne dañoo weddi yàlla ba noppi am dëgër bopp gu tol ne di jàmmaarloog ñi gëm yàlla naan leen du ngeen fi gëme yàlla gëmuñ yàlla te ku nar a gëm yàlla ñu taxaw ne la doo ko fi gëme ñooñu nag ku jàmmaarloog ñoom di xareeg ñoom ba yàlla dogal sa bakkan rot ca shahid nga martyr boobu tabarakallahu day mucc ci mbëgalu bàmmeel ndeysaan qad ruwiya anna rajulan qaala ya rasul allah ma baalu lmuminina yuftanuuna fi quburihim illa alshahid qaal sallallahu alayhi wa sallam kafaa bi baariqati suyuufi ala ra'sihi fitna dafa am benn waay bu masa posé yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn question ne ko lan moo waral ñu ne mbooleem ñi gëm yàlla mbooleem jullit ñi kenn du ci rëcc ci mbugalu bàmmeel ku dul shahid ku dul martyr muy ki faatu ci toolu xare boo xam ne diggante ay jullit la ak yéefar moom jullit bi doon jàmmaarloog yéefar yi nga xam ne dañoo weddi yàlla ba noppi di gàllankoor ñi nar a gëm yàlla mu faatu ca kooku martyr boobu shahid boobu lu tax ñu ne daal kenn du ko musal kenn du ko mbugal ci bàmmeel yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di tontu bu pertinent réponse bu
pertinente la indi mu ne ah kooku kay ay mbiram yow mun naa leeral ñu ne ko sallallahu alayhi wa sallam lan la mu ne ak faatoom dafa jaar ci mettit woo xam ne doy na sëkk mbugal ba tax na kenn du wëlbatikuwaat di ko tegaan mbugalu bàmmeel waaw bakkanam dafa rote ci mettit woo xam ne ndax lan dafa rote ci dóoru jaasi jooju nga xam ne moom lañ ne ko caw mu dal ci boppam wala loxoom wala mbaggam wala tànkam wala membre bu mu dal wala cër bu mu dal mu faatu mettit woowu la ko yàlla yërëmee ba musal ko ba teggil ko mbugalu bàmmeel waaw waa ji dana yonente bi sallallahu alayhi wasallam lan moo tax jullit ñi ñu leen di bëggal ci bàmmeel ba mu des ku shahid muy ku faatu ci toolu xare mu ne kookat bakkanam bi muy rot dafa jaar ci mettit woo xam ne ci la ko yàlla yërëmee ba teggil ko mbugalu bàmmeel ñu ne ko wan mettit mu ne jaasi ci bopp wala ci loxo wala tànk ku ci faatu nag yàlla wax dëgg yàlla am na yërmaande joo xam ne dina la musal ci mbugalu bàmmeel mbokk yi kon bokk na ci ñuy mucc ci mbugalu bàmmeel ñi faatu ci toolu xare mbokk yi bokk na ci ñuy mucc ci mbugalu bàmmeel ku faatu ci bésu àjjuma wala guddig àjjuma bésu àjjuma ñépp xam nañ ko waaw waaye guddig àjjuma nag lu mat a leeral la guddig àjjuma mooy bëccëgu alxamis bu ñuy yendoo ba jant so bu guddi jotee guddi googu alxamis moomu ko ndax fekk na alxamis weesu na jàll na paase na kon guddi googu mooy guddi àjjuma ku ci faatu rek yàlla subhaanahu wa taala da koy musal ci mbugalu bàmmeel waaw ndax mooy bis bi gën ci bés yi sayidul ayyaam mooy sangu bés yi ci la yàlla binde aadama mooy feetu jullit yi le fête hebdomadaire la fête du moins ngeen baal ma la fête hebdomadaire des musulmans c'est le vendredi ndax ci la ñuy def prière bu mag boobu julli gu mag gi julli mbooloo gi waaw ginnaaw nag mooy la fête hebdomadaire des musulmans mooy sangu bés yi ci la yàlla bindi woon suñ maam aadama alayhi salaatu wassalaam ku ci faatu nag yàlla dina la jox tuyaaba ju rëy dana la jox faveur ngëneel yu àppwul ngëneel yu kenn munta takk waaw ndax lan dalay musal ci mbugalu bàmmeel ba keroog yowmal qiyaam di taxaw kenn du la mbugal moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ma min muslimin yamuutu yowmal jumaati aw laylal jumaa illa waqaahu llahu fitnata alqabra rawahu tirmidi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bépp jullit boo xam ne dafa faatu ci bëccëgu àjjuma wala guddig àjjuma yàlla dina ko musal ci mbugalu bàmmeel waaw moo tax ku faatu ci bëccëgu àjjuma wala guddig àjjuma ku mata ñee la ku mata ñaanal la waaye ku mata taasu ci barkeem la maa ngi fàttaliku lu yàgg-yàgg ñu doon julli àjjuma ci jumaa yi ba ñu jullee ba sëlmal ñu yéene ne kuy génn de na nga def ndànk ndax dafa am mbokk mu yàlla moom ci biir jumaa ji yàlla xam na ne ba ñu duggee ca jumaa ja noonu lañ ko fekke mu tëdd tëddaayam bu jekk ba bu yiw ba ma ne est-ce que bu ak faatu doon neex de mën nañoo jàpp ne faatu gi faatu gu neex la ndax ci bésu àjjuma ca waxtu àjjuma ak bërëbu àjjuma bésu àjjuma ca biir jullit àjjuma ak jumaa ji ñuy jullee àjjuma kon nag yàlla na yàlla defal ñu ngëneel yu baax yi waaw yàlla na yàlla fay ñu ngën ji fay ñun ñépp yàlla na yàlla di ñu àtte ci yërmandeem yàlla na yàlla bañ ñoo topp ci suñu jëf yàlla na yàlla jéggal ñu li ñu def te tay ko ak li ñuy def ci tayadi ak li ñuy def te xam ko ak li ñuy def te réere ko yal na yàlla jagleel ñu njéggal gu yaatoo ba dugal ñépp aljanna yàlla mën na lu raw loolu kat yal na yàlla defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi alaaxira texe àdduna ak texe alaaxira aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum
wa li saa'iril muslimin di leen abonné ci seen YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin di bàyyi xel waxtaan yi di commenter ak di aimer ndax fi la njariñ yee gën a yaatoo jàngeen jëf wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh